bismillah finin adal ya allah sawi baqa abin بفيك يا الله. السلام عليكم ورحمة الله. نجي نيو mbokki taalibe yi mbokki julli fi taw yëpp ci wuy si yitte ji nga xam ne ci njëkk day yitte Cheikh Mouhamadou Mountakha ndax Cheikh Mouhamadou Mountakha li tax mu yitteem fii Cheikh Mouhamadou Bachir mu sëñ Abdoul Khadir moo toppatoo suuf si kem ni ko wayjur yi mu daan defee dem ci àll gor ko ngir bëgg faa xeet li jullit ñi ku ne xam na ne suñu kilifa yi ku ci ne fa ay toolam nekk ba mu koy wut teraanga rek taxut ñu di ko wut ndax koo xam ne foo nekk la nga mënta ñàkk la fa fekk sooy wut àll bu mel nii di ko gor bëgg a xeetali doomu aadama yi rek moo tax ak bëgg a suqali koom-koom réew mi comme bu réew mi amee koom-koom rek kenn ku ci ne am nga ci wàll te sëriñ bi li mu daan dénk mooy bi ci njëkk mooy ñuy jaamu yàlla bi ci topp mooy ñuy liggéey kon loolu bëgg a dimbali nit ñi bëgg leen a wutal ngërëmul yàlla ak bëgg leen a wutal teraanga yi tey moo tax ak ëllëg Cheikh Bassir mi itam loolu mu ñëwoon fekk way jur yi mu nekk ci rek loolu la yeesalaat tax mu wut suuf si yëgal ko Cheikh Mouhamadou Mountakha mu jox ko tur wi tudde tool yi Hisnul Abrar Cheikh Mouhamadou Mountakha itam ci yitteel gu ko liggéey bi yitteel ci la ma jël man mi yónni ma ci Cheikh Mouhamadou Bachir ci luy tax liggéey bi sotti mu yónni ma ci moom ay teraanga yu ñëw ci liggéey bi ngir bëgg liggéey bi rek mate sëkk Cheikh Mouhamadou Bachir sax moom bëggutoon sëriñ bi def ci dara waaye yéen ji mu am ci Cheikh Mouhamadou Mountakha ak ñeewante googu moom la Cheikh Mouhamadou Mountakha itam am ci moom ndax bi mu yónnee ci moom bu noppi itam dama jox ndigal ci ne nan soññi waa dëkk ba ndax Daaru Minam Saloum dëkki sëriñ Mountakha yi Daaru Minam Saloum moo fi gën a jege ñoo ngi sant nag mbokki jullit yi mbokki taalibe yi bàyyi seeni liggéey bàyyi seeni nekkuwaay ñëw ci wuy si Cheikh Mouhamadou Bachir ci liggéey bi ñu ñaan yàlla mu nangu seeni jëf kenn ku ci ne aaju jëm fi indi suñu borom fajal ko ko kon nag sëñ Mountakha moom ku ne xam na ne lu muy dugg lu ne yéene waaleel na ci ñëpp loolu moo tax ginnaaw man xam naa yéeneem ci liggéey bi ndax jëf daa bokkut ak wax te jëf la ci tàmbulee door noo digal ñu soññi njaboot gi ñu àndandoo ñëw ci liggéey bi asalaamaaleykum wa rahmatullah. waaw Ousmane Ndaw lañ may wax man nag jëwriñu sëñ Abdou Karim laa mu sëñ Fallou borom Makarimal Akhlaq waaye dañoo bokk ak jàmbaar yi nga xam ne muy sëñ Modou Mbacke mi nga xam ne leeru sëñ Moustapha Bassirou la te mu féetee Saloum Kaffrine moo ñu jox ndigal ñu ànd ak moom ñëw ci liggéey bi tey liggéeyu sëñ Bass Abdou Khadir bi waaw ci ruuj mi waaw. xanaa am mbégte rek xanaa kay ab murit dafa fekk ne sa sëriñ su la soññi ci liggéey bu mel nii dañoo yéene rek dimbali ñu ak ndimbal dong la ci jublu moo tax ñu am ci mbégte lool fas yéene ànd ak moom ba liggéey bi jeex su ànd ak dogalu suñu borom. ndongale mi ngi tudd Abdoulahi Badiane moom Cheikh Abdoulahi Mbaye Kéré mbooloo mi ñu àndal ñëw fii mbooloom Cheikh Abdoulahi Mbaye Kéré moom Serigne Abdoulahi Mbaye Kéré moom Serigne Makhtar Mbaye Kéré soobu ci liggéey bi ni ko Serigne bi bëgg rek ñu fas yéene doxale ko noonu mooy gaji geer yi déjjati ëkk yi
leeral ko ba mu leer ni mu ko bëggee noonu la ñu sababoo ñëwee. Pastef rek ndax ñun amuñu ak bëgg ak bañ li sëriñ bi bëgg rek loolu mooy sunu bëgg-bëgg li sëriñ bi bëgg rek mooy sunu bëgg-bëgg te sëriñ bi ko jox ndigal it liy bëgg-bëggam mooy ñu ñëw defaral ko tool yi te amuñu ku ñuy déglu ku dul moom mi di Cheikh Abdoulahi waaw ndigal pas-pas boobu rek it moom la ñu am ngir ni ko sëriñ bi wóoloo ba teg ko loxoom ci loolu ñu ñëw jëfale ko noonu rek loolu mooy pas-pas bi. waaw liggéey bi rek buñ fi dee dëkkit nag dañ fiy dëkk di ko liggéeyal waaw incha allah.